لا إله غيره يا من هداني دون شر خيره. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di indil yi nga xam ne nii xewoon na ci bisu Ashura, muy bis bi ñuy dëgmal, mooy tombeek talaata fii ci Sénégal insha rabbi, muy bisu fukkeelu tamxarit. ci bisu Ashura la sunu boroom jéggale woon sunu maam aadama bi mu lekkee ca garab ga ca aljana. naka noonu ci la gaalug yonent yàlla nooxin teere woon ca doj wa ñuy tudde juudi yi. naka noonu ci bisu Ashura ci la yonent yàlla Muusa sànni woon yat wa mu xar géej ga. naka noonu ci la yonent yàlla Isa juddu woon. naka noonu ci la Firawna laboon ca géej ga. naka noonu ci bisu Ashura ci la yonent yàlla Yunus génne ca jën wa. naka noonu ci la ko sunu boroom jéggale. naka noonu ci bisu Ashura ci la yonent yàlla Yuusuf génne ca teen ba nga xam ne ay mbokkam ñoo ko ca tàbbaloon. naka noonu ci bisu Ashura ci la sunu boroom musale woon yonent yàlla Ibrahim ca sawara wañ ko dugaloon. naka noonu ci lan yëkkatee yonent yàlla Idris yóbbu ko ca kaw asamaan. naka noonu ci la sunu boroom yëkkatee yonent yàlla Isa alayhimu salaatu wa salaam. naka noonu ci la sunu boroom jéggale woon yonent yàlla Daawud alayhi salaam. naka noonu ci la ñuy wodde kaaba ga. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. bu ko defee yii moo xewoon ci bisu Ashura. ku ko jot na nga ko jotali ku ko jotut woon, muy photo bi ak audio bi. yàlla na yàlla dimbale ñu fekke déwén ñun ñëpp, yàlla may ñu fekke ak tal barke borom Tuubaa. jërë ngeen jëf.